fàttali gi nag dañuy sukkandiku rek ci dundub mag ñi nga xamante ni ñoo laxasaayu woon ànd ak Seexul Xaddim ba jot ngërëmam. yoon woowee ñu awoon foofaay yoon wa ku bëgg a dem faw nga saytu ko te bokk yi wolof day wax ni montar du jële ci boroomam heure, ci moroom jële heure waaye du jële ca boroom ba heure ca moroom jële heure. loolu itam ngir mu gën a mën a leer ci sa bopp mooy président de la république moo tax soldat di maaj, waaye maaj nag président du ko jàngale. soldat ba mag ca quartier ga moo koy jàngal morom yi. ak taalibe ci suñ magi taalibe yi lañ koy jànge. ak taalibe ab sëriñ du ko jàngale ndax bàyyil ñépp topp ma loolu nit du ko wax morom ji. waaye magi taalibe yi nga xamante ne ni ñoo futti ko woon ànd ak Sëriñ Tuubaa noonee ñu àndi woon ak sëriñ bi ba am lam doon wut foofaay yoon wa. kon faaw nu gëstu, faaw nu jéem a xam mag ñoo ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dogaloon ñu jamonoonte ak sëriñ bi fan lañ tegoon seen tànk. loolu nag lu yomb la ndax fu mag nekkut ay waxama ko fa nekkal te Sëriñ Tuubaa doona wax mag ñi ni leen ni ma ànde woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgg ngeen ànde ko ak man. dañ koy laaj ni ko noo ànde ak yonent bi mu ni dama koo bëgg ba yemalewuma ko kenn waaye ma ànd ak moom nag di jaamu yàlla mi nu boole bind. muy daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yemalewu ko ak dara waaye nag daa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla mi leen boole bind. mag ñi itam foofu rek lañ tegoon seen tànk mooy bëgg Sëñ Tuubaa ba yemalewuñ ko ak dara waaye ñu ànd ak sëñ bi nag di jaamu yàlla mi leen boole bind. bokk yi rëbb day niroo akub àll su bëggee jàpp aw rab, rëbb day niroo akub àll su bëggee jàpp aw rab. loolu ñiy dem ci àll bi di rëbb bi nga xam nañ li may wax. boo xoolee ci militaire yi tëni yi ñuy sol buñ tëddee ci suuf da ngay defee ni xobi garab yu dee yu dajaloo la, buñ nee sëm mu taxaw it da ngay defee ni garab ku dee la. luñ ci jublu mooy bañ a tiital rab yi ñu leen di daw, bëgg gën a niroog àll bi ngir bëgg a mën a jekku li ñuy def. taalibe itam gën a mën a jekku ba mën a jot ngërëmal suñ borom mooy tax melokaan wi nuy mel ñu di ko mel, waaye du ak dof doflu, du xel mu neexut, du modd boo xamante ni jamono daf koy jàngale, déedéet. kon ngir nu waxtaane ak taalibe dañuy delluwaat rek ci mbindum Cheikhul Xaddim mu ne xaddul iraada bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada. mu wax ni ak murid dëgg mooy tarkul muridi ma alayhi aada. ba nga joxeegut sa bopp la nga nekkoon di ko def loola danga koy bàyyi te tënku ci ndigalal ki nga jox sa bopp ba keroog muy noppi ci yow. soo delluwaatee ca la nga nekkoon nag te ki nga jox sa bopp noppeegut ci yow loolu ku murtat lañ lay jàppe, mooy ku génn. moo tax faw nu xam bu baax a baax li ni topp mooy tax nu mën a rafet njot ci ni li ni wut daanu ko am. weñ deena ci soo waaye xaru rëyu ko, bëgg soowa ko rëy, waaye ñàkk xam nu muy jariñoo ca soow ma nag moo tax bakkanam des ci. moo tax nit lu muy wut
te àndul aku xam mu loru ca moo gën a yomb mu jariñu ci. loolu moo tax ñuy delluwaat rekk ci joxoñ yi nga xamante ne ni moom la Sëñ Tuubaa joxoñ ngir nu ànd ci ba mën a am li ñuy wut. Sëñ Tuubaa am na sëriñ, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam, te moo waxal boppam ni baana li kulli man lahu maxquulu anna wasilati huwa rasul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifaam, moom la jaayanteel. jaayante goog yi mu jaayanteek moom nag moo tax mu teg tànkam ci xañtu bëggi ko kii mu jaayanteel. foofu yi rek lan mën a copier di ci dox ba àgg fi ñu jëm. bëgg goog yi mu bëgg sëriñam moom day nee na bëgg gi mu bëgg sëriñam moo tax xamatul bànneexu nit ak doomam, xamatul bànneexu nit ak soxnaam. xol bi dee na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax noonu dañ ko caa war a roy. waaw mahabbati al muxtara sayidina hubbal magani wal ahlina wal walada. moom nee na bëgg gi ma bëgg sama sëriñ tax na xamatul ganeen bëgg. xol bi dee na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu daan wax ni àgg na ci xamatul sax suukar, xàmmetu ko ak kaani. buy suukar baraada bantub jalambaan lay dagg yàpp ko ci biir baraada bi, su génnee mu teg ci loxo bi, su ko ngelaw li walee su kolee mu xam ni suukar si saf na, waaye neen mënatu ko mos ba mu saf ko dara ndax bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu ab tegtal la ci nun ñu war ko cee roy. muy wax diggam ak sëriñ boomam boobu yi muy wax ni xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa ma yudaha aqraba. mu ni sama sëriñ boobu yi day di sama jëwriñ ci toolub lislaam bi, sunu bokkoon maak moom àdduna ju ñuy dund, Sëñ Tuubaa nee na sama lex laa koy lay taayal, mooy doon ndëggu dàllam ba jiit du ko fett, dégg du ko jàpp, kon diiru ko mbëgg. sëriñam boobu yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox gi mu ko jox boppam day dëgg ci moom. moo tax mu wax ni bi'tu tadbiiri bi tadbiiri kali wan aqadal bayu bi tiibi kalkali. muy amatuma choix, yaa may tànnal, te loo ma tànnal am naa ci dalu xel, awma ci arrière pensée ci li nga may tànnal. loolu diggam ak kilifaam la. moo tax xol bi musul jóg ci xañtu mboorum sallallahu alayhi wa sallam. te xam nañ ni fii mu dëkk ci Afrique sore na ak fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, waaye cofeel gi mu am diggam ak sëriñam moo taxoon muy jéem a defi effort ngir dem màkk, waaye suñ borom dogalu ko. moo tax mu ni surman tuhib wa in zattat bi ko daaru wa xaala min dunihi saalun aw aaru. mu ni demal siyaare ji ki nga bëgg te sopp ko, na la jaral jóg donte ay montagne ak ay désert moo dox seen diggante. ndax lan innal muhibba liman yaxwaahu sawaaro. lépp loo bëgg te jaralul mel na ni bëgg ga des na. loolu war na am luñ ci jànge suñ diggan ni nu yàlla booleel. ñu gis ni itam ni ñaari barab yi sore na, mooy fi yonent ba tëdd sallallahu alayhi wa sallam ci madinatul munawwara ak fii mu nekk ci Afrique. waaye moo tax mu daan am metit ak naqar ci ñàkk mën a dem Màkka ndax ay gàllankoor. moo taxoon muy wax ni yasuuni mawti wa ayni lam tara walam ara madinatul munawwara. dana ma tiis, dana metti ci man lool ma génn àdduna te tiimu ma xabrub sama sang ba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu cofeel gum am diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ca doon feeñal. dem na sax bay wax ni sama ñàkk dem màkk gi dama xamul ban bàkkaar laa def, dama xamul luy sama gàllankoor lu ma tënk ba tax mënuma tiim
sama sang ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay wax ni suufu Sénégal buñ ko laloon ak or ba gisatoo feppi suuf yi maanaam tiim barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. kon loolu mën nañ cee jànge lu bare bari su ko defee nag sunu diggante ak moom ndax jërut bàyyi xel ak ab jàngat bu xóot boo xamante ni dañ koy teg ci taabal ji ngir jariñoo ko mooy ndax xàllal nanu aw yoon nun wan a jaar ba mën a jariñu ci moom walla yoon woo xamante ni nun ginnaaw fekkunu ko fi waaye fekk nañ ci tool bi ay jëwriñ yoo xamante ni ñu ngi soññee yan comportement lañ war a am ak jëwriñ yooyu yi nekk ci tool bi ngir tool bi du booy. moo tax moom mu waxoon ni man zannani ghayra xadimin Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. mu ni ku jortu ni dara laa lu dul liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na sa njortu nax na la. man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lay liggéey ci toolam bi lay xëy ba keroog ma koy fekki waaye nag axdimuhu ila duxulil janna nee na fa suma yéene tekki sama laxasaay gi li feek néewuñu ma sa àjjanaa ngi nii duggal du ma tekki sama laxasaay gi waaye ci lan la koy liggéeyal axdimuhu bi Mustafa kenn du liggéeyal sab sëriñ ca nanga ko santire waaye ni sëñ bi bëgg la ci loolu ngay mën a amee ngërëmam ba mën a jot li ngay wut. moo tax mu ne axdimuhu bi Mustafa li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn te bëgg ko ci loolu laa koy liggéeyal. yonent bi nag diine yi lislaam la tànn moo taxoon Sëñ Tuubaa ni diinun siwaa islaamihi laa yuhmad indal ilaahi wa bihi nu jaddid ci tool bi rek la doon xëy. moo tax bi nu dawee wuti ko mu teel noo xamal lay am njariñ ak nan koy jariñoo. moo tax mu tënk ay jikko yoo xamante ni bañ ñu waru moo tax mu tënkal ko boppam. ndax toujours damay wax ni yoon wi su fekkoon dañoo yor micro-trottoir di wër ci taalibe yi kenn ku ne ñu laaj la luy ak murit kenn du ci bokk ak moroomam lu muy wax. da ngay dégg ñu naa la man nii laa ko gisee ñu naa la man daal affaire bi nii laa ko sentiré ñoo naa la man nii laa ko yaakaare te yooyu yëpp benn du ci argument bu ñu war a sukkandiku. yoon wi ni Sëñ Tuubaa rëdd la waaye du nunu xalaate noonu déedéet. moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax li mu wax ni loolu mooy mbir mi. nit ñi nag léeg-léeg dañuy jaawale ñaar muy bokk ci yëngu bi ak xam li xew bokkuñu. bokk ci yëngu bi moom yomb na waaye xam li xew a jafe te noonu li nu arrangé lii suñ ndimbal mooy xam li xew mooy tax nu xam li ni wut mooy tax itam buñ ko amee mu amal nu njariñ waaye bokk ci yëngu bi moom yomb na te mooy phénomène bii jamono xewal rek nga xam ne du lu kenn xam du lu jëm fenn. ñu delluwaat ci mbindum sëriñ bi mu wax ni jikkooy ab taalibe nii lay mel. kon ku bëgg a natt sa bopp ba xam ab taalibe nga walla doo ab taalibe nattukaay baa ngi noonu mooy da ngay dem di joxoñu Sëñ Tuubaa mu ni sifaatu saadiqil muriidi arbaatun. Sëñ Tuubaa nee na ñeent la. nazamtuha muy maa ko bind. lu ma ci jublu mooy xaw faxtiraar mooy bañ ngeen woru mooy nga jortu dara walla nga am noo ko santire ba tax nga te ca sonn te fekk demewut noonu mooy lañ ca digg ci ak pay doo ko am ndax awoo ca yoon ba. Sëñ Tuubaa nee na loolu lay bañ mu dal leen moo tax mu bindu ba ci jiitu mooy as-sidqu fil mahabba cofeel goo xamante ni daa dëgg
du cofeelub tirikaas du doon ab fans waaye bëgg gu wér cëng lay doon goo xamante ni ni gu dëggu ci sa xol la muy sopp ak wóolu ak yaakaar loolu moo ci jiitu loolu nag kenn ku ci nekk yaay beru nattal sa bopp ba xam kii nga wax ni moom nga doxale sa digg ak Sëñ Tuubaa mooy sa jëwriñ ci tool bi foo toll ci moom ndax ñett yooyu wér na ci yow sopp gi ak wóolu gi ak yaakaar gi ndax tase na su ca amee benn bu ca manqué nga seetaat sa pas-pas ndax jariñu ci pas-pas yi la ñuy mën a sukkandiku ba jariñu loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax moo tax mu ne as-sidqu fil mahabba ndax sopp gi ak wóolu gi ak yaakaar gi mooy tax ma man koo sonnal ba pare coono bi doon mbégte ci man mooy tax fu ma ko fekk man koo jox sama alal te du ma ci am xel yaar ci ni fii la koy def wala faa la koy def mooy tax fu ma ko gisee mu mel ni amatuma benn jëmuwaay lu ma ko miin saa yu ma ko gisee day mel ni dama koy door a xam tey ndax cofeel gi ma am ci moom te loolu mën naa cee jël meneen misaal moo xamante ni moo gën a gàtt ngir mën koo dégg ku ci amoon gone gooy labat rek fi mu doon nii saa yoo ko gisee day mel ni gis bi daa bees ci yow day mel ni xale bi tey nga koy door a xam loolu yéen ñi da ngeen ko dund xam ko boole kook waxtu wu ci nekk foo déggee kàddoom ni nga koy sentiré bokkut ak nga dégg ganeen kàddu même gone yu ndaw yi dëkk ca kër xale bu jigéen bi ngay labat gone yooyee da ni nga leen di traité bokkut ak gone yi nga dëkkal ni nga leen di traité boo gisee comme bokkal ay yére ni nga koy gestuwaate di ko xool te dañoo bokk ay yére donc wala dañuy ànd ba nga miine ko li ngay sentir ci sa bopp di ko yëg bokkut ak ki nga xamante ni amu leen benn relation waaw kay cofeel goog yi nga am ci ndaw si bëgg goog yi nga ci am ak yaakaar jooj yi nga am ci ni bu ma ko jëlee mën na maa jural li jural ma li yaakaar ju ko raw moom nga war a am sa diggante ak ki nga jaayanteel nga jox ko sa bopp loolu mooy as-sidqu fil mahabba te loolu bu dëgguwut jaayante gi mënta wér ndax jaayante mooy ma wutal sama bopp kilifa bokk yi ba àdduna sosoo ba léegi foofi dégg musiba tàkk fa tey ma yilif laa ko indi tey ma yilif la waaye yaa ma yilif moom dara du ci xew jàmm rekk ci xew yéen ñëpp yéen a wëral sëñ Madiba seen bopp mu doy leen ngeen jox ko seen bopp wala seeni waajur joxe seen bopp ngeen doonu njaboot juddoo ci biir kër gi kon kenn ku ci nekk sàmm ab cër ak mott li wëllëre moo la fi bàyyi loolu nag bu fekkee dëgg la li Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax faw ñu bàyyi ko xel te lu am solo lay wax lu yitteel waa jamono waaye dafa mel ni bu fekkee suñuy nopp dana ko déggit sunum xel du ko téye Cheikh Mouhamadul Mountakha day wax ni ku bëgg a baax xoolal ci man daan ni ku bëgg a xool ci man nag faaw nga déglu ma ba xam li may wax ndax mooy tax nga mën koo jëf te waxoon na ni sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak sama bopp sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam bàyyee ko ak sama bopp loolu li muy tegtale mooy moom kilifaam da koo doy te loolu laa doon wax ci njëlbéen ga diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi Sëñ Tuubaa ni ko jaay naa sama settantal ci sa biir settantal amatuma lu may tànnal sama bopp loo ma tànnal baax na foofu la mag ñi newoon Sëñ Tuubaa foofu la newoon foofu itam la bëgg ñu ne fa mag ñii nga xamante ni ñoo sañ ci barab yii foofii lañ newoon borom penc mii foofii la tegoon tànkam muy ba mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa da ko bàyyee léppam amatut lu muy tànnal boppam ndax loolu nun jamono may nanu ko ñun da ngay dégg ñu naa la walla man daal sama àllaxira moom laa joxe mais sama àdduna maa ko yoral sama bopp walla man daal affaire bi joxewuma lépp daal man daal am na loo xamante ni moom bàyyiwuma ko sama sëriñ léegi loo ko bëgg a jox te yow bi ngay jaayante da nga ni àdduna ak àllaxira loo jaay nag moomatoo ko loo jënd yow ay borom kon da ngaa joxe sa bopp su fekkee ki nga jox sa bopp doy na la nag
amatoo choix moo tax mu ne asidqu fil mahabba cofeel googu bu dee dëgg la deetoo yëg coono sa diggante ak moom li nga koy jox sax deetoo ko contrôler ndax lan cofeel gi moo la ci puus. Sëñ Tuubaa teg ca baneen ginnaaw cofeel gi mooy imtisaalul awaamir mooy jëfe ay ndigalam. jëfe ndigal goog yi bu fekkente ni cofeel gi dëgguwut, yaakaar ji dëgguwut, sopp gi dëgguwut, jëfe ndigal googu du jàppandi. te loolu ma neen misaal mu gàtt mu yomba xam mooy jigéen boo xamee dooleem bëggu la nëbbu la. jigéen dëgg bu fekkente ni cofeel gi am seen diggante dëgg la doo xam dooleem, wet goo wañ mu wañ jëme fa. weñ loxo bi fee mu bàyyi lool nga bëmax mu gee nga taf sa bopp mu fekk si la, cofeel gaa tax. waaye jigéen boo ko ne xëcc mu ne sëcc taxaw booy boo nga seetaat. boo xamee boo naan ndaw see ko am doole booy boo nga def attention ci moom xam ni cofeel ga néewu fa. waaw kay nangu goog yi ñuy nangoo wommatu ak toroxlu goog yi ñuy toroxlu ci kanamu sëriñ bi du caagee ni ñàkkum xel a tax, déedéet daa am lu mu bëgg ci moom. ndaw si bàyyiliku googu muy bàyyiliku ci sa kaw soo wañee laxa bi mu bàyyi mu wañu boo ba ma xee mu def boo xëccee mu ñëw boo ko doon dij sax fi di ko xëcc sa kaw mu nangoo daanu ci sa kaw. loolu cofeel gi la, mooy daa am yaakaar ci yow. waaye bu amut yaakaar fi mu doon nii boo ko nee nacc bu la bippee wala mu fémaju la soo da nga terter yi ab duur door a taxaw boo waree nga dégg man waaye ndaw si am doole waaye ba nga def attention ci moom. moo tax jëfe ndigal daa bokk ci sarti ab murit. saa yu ndigal rote jëfe gi mënta ñàkk ci ab murit. dañ ne piccum ndigal nag moo koy dàq. sëñ bi nee na ba kàddu gi daanu nga ne dañuy bàyyi gaar yoo xam ne sax dañ naan sëñ bi waxu ko. waaw parce que lan mooy ndigal li dëppoo ak sama bakkan. wala sëñ bi daal gaa yi ko war a ko ci dugal waaye sëñ bi xamut fu jamono toll. waaw bu fekkee daa dëppook sa bakkan na nga ni sëñ bi borom baatin la day gis ndax daa dëppook sa bakkan. yooyu du imtisaalul awaamir mooy saa yu ndigal li rote kuy jëfe. ndax yow ki la jox ndigal li doy na la ci lépp te it jàpp nga ni lim la sant ci la sa njariñu àdduna ak àllaaxira nekk. su fekkente ni am nga ci looy dégg nag mooy ki lay jox ndigal li doyatu la, bu boobaa nag bokk yi seeti la neen moo ko gën. waaye nañ jàpp ni jëfe ndigal ci yoon wi la bokk. loo ma digal ma def lañ daan wax. suñ jamono yi nag ñoo ci dolli loo ma tere ma bàyyi. waaye boo dee jëfe ndigal doo am jotug ba def lu ñuy tere. te saa yoo bàyyi li ñuy tere moo gën a yomb jëf li ñuy digal te la ñuy tere la ñuy bañ nga dugg mu bokk ca ci yi Sëñ Tuubaa tudd ni ab taalibe bi mënu koo ñàkk mooy tarkul i'tiraat ak salbul ixtiyaar. yooyu mooy juróom yi nga xamante ñeent yi nga xamante ni jikkoy murit mënta ñàkk ci moom te mooy cofeel gu dëggu, jëfe ndigal, bàyyi gaarlu, boole ko bàyyee tànnal sa bopp. mooy liñ la tànnal na la doy. tarkul i'tiraat mooy sëñ bi joxe ndigal ngay laaj ba xam ndigal li fu mu ko teg ak lum ci jublu. loolu li muy wane rek mooy ak ñàkk doy lay wane. waaye bu sëñ bi xasee joxe ndigal amatut xalaat xanaa nuñ koy defee waaye fan la ko teg, lu tax mu joxe ko, lum ci jublu. yooyu yëpp ay deng la yoo xamante ne ni gàkk-gàkk la yuy gaar ab murit ci ab xolam ba tax jéego yëm bëgg a dox jëm ci ngërëmal suñ borom deetu ko mën a dox. dañ ci joxe misaal, dafa am benn waay boo xam ne dañ ne aw fasam dañ koo yeewi
mu xëy dem ci sëriñam wax ko ko sëriñam ni ko boo demee nga wutum lay door nga naan ko waa ji jëfandikoo am xelam daal ni fas wu ñu yewi ak naanum lay door moom lu leen taqale lay door day daw biir dañoo yewi samam fas sëñ bi ne la wutalum lay door nga naan ko muy sikki sàkk gannaaw bi mu am pas-pas daal ni gannaaw sëñ bee ma ko digal tam lay door seerut naa ko wuti wutum lay dooram tànn ba mu set mu baxal naan ca timis biir bi commencé daw te booba mag ñi amuñu wanag ci gannaaw kër gi rek la ñuy dem mu fa bopp goppam di dem ca gannaaw kër ga ba mu demee ba ca fa ñax ma gën a dëlle mu capp fa di faj aajoom am ñaar ñu ànd leru yoon wa kenn ki di ko joxoñ naa ko sawaay fas wi ma waroon biig ci kër gi laa ko yeewee sawaay mee bu kott ko ni ko sama fas la ko sëñ bi doon digal su ko lànkoon du gis fas wa moo tax ginnaaw xamoo ba joxe sa bopp ki nga jox sa bopp lim lay wax dalay doy su la doyul nag nga dem seeti keneen ku la doy nga àdd ak moom te bañ a tardeel sa bopp ndax doo ca mën a jariñu ndax ci li ñu ko wax su ko doyul woon mënu koo jariñu salbul ixtiyaar mooy deetoo tànnal sa bopp ab taalibe amut lu muy tànnal boppam déedéet te léeg-léeg nun li ñuy wax fi nu toog la ñuy toog weddi mag ñi biñ joxee seen bopp amatuñ choix ci lu ñuy tànnal seen bopp déedéet dañoo bàyyee seen bopp ak kiñ jox seen bopp ba keroog muy noppi ci ñoom soppil la ndigal la ne la kaay defi nàngam wala mu téye la ca kër ga boole la ca biir njaboot ko ndax loolu fi mu toll nii mi ngi am déedéet daara tërbiye yu bare bari de gone yee ca wàcce dañuy bind leetar demandé mooy sëñ bi dama bëgg ku ma soppil ndigal wala sa baay ba la joxe woon del siwaat ni dama bëggoon ku ma ko joxaat ma yóbbu ko ci kër ga ndax dama bëgg ku ma dimbali nàngam ak nàngam yooyu bokkut ak ni sëñ bi digg mbaa nga gis taalib boo xam ne mooy ñëwal boppam doon magum jëm ni la jox naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira nga ni tekk di ko déglu kon yow fi mu ne amatoo choix fi nga toog waroo fee jóg sax te ki nga doon waxal néewu la jógal toog ne waaye nes kii si nga koy tàllal say loxo ni ko sëñ bi dama bëggoon ku ma ñaanal ma dellu ca kër ga mbaa nga indi say gone jébbale leen ba pare daal ni ko sëñ bi ñaanalal gone yi ñu dellu ca kër ga yow gone yi xamoo ba xam dañ leen di yóbbu ci daara ja wala dañ leen di jëmee faneen di ndax moomatoo leen joxe nga leen ba pare ki nga leen joxe bu fekkee doy na la bàyyi ko ak moom bu fekkee doyu la nag bàyyi ko moo tax sëriñ si ci xam àdduna nga xam ne xam nañ aw doxalinu àdduna xam nañ ñi bàyyee seen bopp ak ñi nga xamante seen mbir dañ ko téye seen moo tax fu leen ab taalibe bi bind ab leetar ni la dama bëggoon ku ma soppil ndigal ñun la bismillah indi ko ma ñaanal ko saa yu sa bàyyi ñëwee tam ñun la bismillah woo ko mu ñëw ngeen ànd parce que kooku lu mu ñàkk ci àdduna day jàpp ni yàq ko xañ soo ko yeewewut lu mu ñàkk ci àdduna day jàpp ni yàq ko xañ loolu moo tax yooyu mag ñi doon ko maytu nga gis ni nag ngir bañ nga woru moo taxoon Sëñ Tuubaa itam nag bi mu waxee kiy toppee ni mu mel waxoon na it ki ñuy topp ni mu war a mel mu wax ni ñetti xeeti sëriñ ñoo am sëriñ buy jàngale sëriñ buy yare sëriñ buy yóbboo ci yàlla léeg-léeg ñett yëpp nga fekk ko ci ku Sëñ Tuubaa defar ñett yëpp te moom moo gën a efficace ci defar nit façon bu ne Sëñ Tuubaa tabax na ci nit Sëñ Tuubaa ni sëriñub jàngalekat nga xam ni jàngale lay def moo xam daaray alxuraan la yor wala maître la buy jàngale ci école bi na xam-xamam wér mooy nay sukkandiku ci alxuraan ak sunna na aw làmmiñam fecciku ba araf yi muy tudd kenn du nattable araf wii la bëgg a wax wala araf wee la bëgg a wax sëñ bi joxe ca misaal ni daa am sëñ daara buy jàngale waaye daa dootam làmmiñ wi leerul ñu jox ko xale mu di ko dalal léegi waxal alif la ko bëgg a wax waaye làmmiñ wi daa fasu moom ko waxal yiif
xale bi ni yiif mu ni ko déedéet waxuma saa goog de goog nit ñi laa wax alif gi nit ñiy wax mooy alif la nit ñiy wax borom làmmiñ ñu set yi alif la ñuy wax waaye moom mënta wax alif ndax làmmiñ ñu daa dootam maa ko waxal yiif bu xale bi ne yiif mu ni ko déedéet waxuma saa goog de goog nit ñi laa wax sëñ bi ni kooku wërta jàngale ndax am na gàllankoor. bu dee sëriñub tërbiya mooy dafay xam feem yi jamono di indi di ci mën a sukkandiku ba mën a yàqal doomu aadama bu ko defee ci loolu lay mën a sukkandiku ba tarbiya nit. kii daa bari ay nelaw léegi nan la sëñ bi def ba ay nelawam wàññi kii dafa fuqale daa bëgg a lekk nan la sëñ bi def ba bëgg lekkam googu wàññi kii ci des dafa tàyyal nan la sëñ bi def ba mu sawar kii nangam xeeti jàngoro yooyu kii dafa rëy yi daan parce que am na ci ay jàngoro yoo xamante ni amul barab buñ koy faje nitu yàlla rek moo ko man soo demee ci hôpital yi da ngay gis koo xam dañ naa la ci bët la spécialisé wu gis koo xam dañ naa la ci nopp rek la spécialisé wu gis koo xamante ni dañ naan médecin général la gis koo xam dañ naa la yax rek la man yooyu ay xeeti jàngoro la yoo xamante ne am na ay jumtukaay ak ay barab yu ñu koy faje ci biir hôpital yi waaye bu dee mën a fen ak jëw mën a lekk fi jàmbur xeeti mooy yàlla yooyu nitu yàlla moo ko mën a dindi ci nit lee dafay gàllankoor sa dund ba mu naqari yii ci des day doon yu lay yóbbu sawara nit yàlla yii lay yóbbu sawara moom yooyu lay seppat benn par benn ci tërbiya gim lay tërbiya ba keroog ngay yor melokaan woo xamante ni sab xol dana yànji say cër dana yaru sa yitte dana kawe da nga nangoo sonn jariñ doomu aadama yi te da nga moytandiku wépp ñaawteef lii moo doon yarub sëñ Tuubaa ci mag ñi mu àndaloon la ñu nàmpe woon ci sëñ Tuubaa moom rek lañ tasaare ci njaboot gi ndax toujours damay wax ni ndaa amul ndoxum teen la yor ndaa amul ndoxum teen la yor moo tax boo jàppee ci mag ñi mooy jàpp nga ci sëñ bi ndax mag ñi li ñu yor mooy lañ jële woon ci sëñ Tuubaa moo neen daa amul ndox nag mooy dañuy rooti ca teen bu ñëw sotti ci ndoxum teen kon lu ñu la wax ne la ndoxum teen mën na ko te ndoxum ndaa mi mënu koo faj lañ wax ca teen ba du dëgg mat naa bàyyi xel bu baax a baax mag ñi foofu yi lañ jaar ak sëriñ bi ñu gis ni kon nun am nan aw sas wi mooy ñii nu yàlla booleel te nu ànd ak ñoom ngir jëmmi sëñ Tuubaa war nañ leen di liggéeyal mooy suñu wootee ab liggéey ñun ñëpp war a wuy si kenn amul ngànt waaye da ngay gis ni ngànt yi juddu mooy sama liggéeyu bopp yi mu yor jàpp na ni bu ñu wuy see liggéeyu sëñ bi daf koy tardeel ba tax nga ni gaa yi fasaale leen doo nangoo ñëw ndax place ba doo nangoo ñëw ndax taabal ja nga yoroon doo nangoo ñëw ndax nangam doo nangoo te bokk yooyu yëpp nga xam ni moo la tee wuy ji ndigal ni bu dee jotee nga bàyyi ko te dee kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni itam ni yooyu yii la tee dem mi ngi gàllankoor sa bakkan ci lu koy setal ba soog roo mën a dund yooyu itam taalib bi da ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu moo tax mag muy wax sëñ Ousmane Ñang da daan wax ni ab taalibe li feek bu ñu wullee mbuusum jinax mu man koo àttan def ca dara mu àttan saa yu ñu wootee na wuy ji saa yu ñu wootee rek na jàpp ni woote bii bu bees bii ñuy woote moom ngërëmal yàlla li ma doon wut ci lii la koy jële mooy tax mu dem waaye saytaane daf lay gàllankoor gi mooy danaa la woote yu bari yi boo ko bàyyiwut doo avancé bés bi set paas bés bi set màggal boo ko bàyyiwut doo dem fenn waaye dañuy jàpp ni julab ganaar donc ya muy rocc ca ganaar ga di ko jurgóotoo su fekkee moo koy xañ bénéfice booy boobu mu tëdd te xam ne daa wërta tedd ci ganaar waaye yu yàqalut kenn dara
kon liggéey gi ñu leen di liggéeyal ngir jëm yàlla dañ ko waral waaye dañ koy ànd ak ñoom nag ndax yoon wi sëñ Saliou Mbàkke daa wax ni yoon wi nanguwut dem leen liggéey acca leen nu liggéey acca leen nu dem liggéey la yoon wi nangu waaye toog fa nga toog naan gaa yi dem leen yoon wi nanguwu lu tax mooy mag ñi dañ daan wax ni xottu gaal waajut xottu gaal waajut te ay sér du wallu xottu gaal waajut mooy sëriñ bi daa am gaal gu ñoŋ goo xam ne lu ko ci waay dénk dana la ko dugal ci biir gaal gi saa yu ñu àggee ca bis ba tax ñu di ko soxla dana ubbi gaal gi ku ci defoon dara boo ñëwee dana la ko delloo moom ci boppam bi moom gaal gi nag bu defut ci gaal gi dara saa yu ubbee gaal gi ba kenn ku ci nekk lemmi sab complète ba sol bu boobaa moom dana raflu mooy amut dara lu mu def ci gaal moo tax mag ñi kenn mësu leen a man ci liggéeyu Sëñ Tuubaa kenn ku leen ci mës a man amut xanaa kay ñu dem ba àgg ci nag njaboot gi ñu yor nangootuñ ñu def dara mooy boo jëlee gopp ñu daat koy nangu ci sa loxo bu dee dañuy tibb suuf boo jëlee bool ñu nangu ko ci sa loxo bu boobaa la ngay féetewoo mooy soññee parce que li nga waroon a def nga ko mooy wulli nga seeni xol ba li nga waroon a def ñoom nangu nañ la caa wóotu te di ko def ngir yàlla bu ko defee suñ borom di leen ca defal lu kawe seen njort loolu la mag ñi doon dund te it foofii mooy tax a dem dara mooy tax nga mën a am li ngay wut sa borom moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni al muridu man laa yamliku shay wala yamlikuhu say ab murid mooy koo xam ni moomu dara moomu ko takunu muridan suma fii ka iraada in lan turid say an fa innaka marid ab taalibe bi mooy koo xamante ni moomu dara moomu ko noonu nag bokk yi bu ñu seetloo dëgg mooy sunu alal yi ñoonu moom alal yi ñoonu moom li tax mënumaa wuy ji sëñ mooy sama cantine bi laa xamul nu ma koy def li tax mënumaa wuy ji sëñ woote sëñ bi mooy sama jur gi ku leen di wëgg ku leen di toppatoo bala ma fee ñëw mbaa gaay duñ ma doxi gannaaw yóbbu ko yooyu rek mooy gàllankoor yi te yooyu bakkan la te sa bakkan bii lañ la bëgg a defaral ba tax na ñu lay jaarale ci yoon woow yi ñoom ñu jaaroon nga gis ni itam ni ànd gi ñu ànd ak ñoom bu leen jàpp mukk ni dañ ñoo jàppee matériel boo xamante ni dañ ñuy utiliser déedéet daa am lu ñuy wut soxla ko suñ borom jaarale ko ñoom Sëñ Tuubaa dafa mos a ñenn ci mag ñi mu toog ak ñoom tomb ca digg tomb ca rëdd ba ci digg bi mu tomb ay tomb yu ko wër daan ni leen yéen ñi mag ñi muy leen yéen ñi yéen a ma wër nii ay buntu ngeen yu jëm si ci man bunt yu jëm si ci man mu ni leen ñi ngeen xamee ne dañoo ànd ak yéen taxul leen a jóg sama jëm ma leen tax a jóg su ngeen àndee ñëw lépp baax ku ngeen ci bëgg a gàllankoor nag dana leen fa bàyyi seeti beneen bunt bu mu jaar te doo ko mënal dara daal leen koy misaal ni leen mi ngi mel ni lantinoor akuk diw daal ni lantinoor buy tëy ak diw borom diw moom dofut saa yoo sottee ci lantinoor bi mu fatt la ngay def mooy jubbanti sa bidon ba mu jub nga fottat ci lantinoor bi bu nanguut a fottat ni ko nga sànni ko te wuti beneen nu ne doon na ko wax ak jamono ngir bëgg leen a teg ci aw yoon woo xamante ni nii su leen wanee gannaaw danañ ca mën a jaar ba àgg fañ jëm te coow du am mooy ñi bëgg a dem nga xam ne am nañ pas-pasub dem am nañ yëg-yëgu bëgg a dem nit ñi nag li ñuy bari da ci am ñoo xam ne demuñu fenn kon ñu bàyyi xel ni melokaan yooyu yi sëñ bi wax ni moom lañ war a mel mag ñi laxasaayu woon ànd ak moom melokaan yooyu rekk la ñu te dañ koo teele woon nag lool dañ del siwaat ci borom pénc mi bi muy dem gànnaar 16 ans weesuwu ko wala 17 ans gën nga bari fukki at ak juróom benn jëm fukk ak juróom ñaar sëñ ma diwa bi muy dem gànnaar ay atam weesuwut foofu lu ko fa yóbbu woon
ndax da doon commerce wala baana la wala dafa déggoon am joxem xaalis mu tar ba tax déedéet yàlla dong la fa doon wuti yàlla képp ko taxoon a jóg gonek 16 ans am mar wu toll noonu ci suñu borom ba mu jaral ko jaar ci désert bi di fekki koo xamante ni nii foofee mu nekk neexul ak tumuranke rek fa nekk ak aw mar akub coona ndax nun suñ bakkan nangu na loolu nun day attan na noo dugg ci gaal gi waaye gannaaw gi ab dërëm a fa ne attan na noo jaar ci désert bi waaye gannaaw gi ab dërëm a fa ne waaye fi mu doon nii jëralunu dem ci daara ji ñaari fan pour jàngi suñ diine jëralunu itam ànd ak sëñ bi ba mu noppi ci ñun ndax lan mooy jàpp na ni daf ni tardeel te yàlla noppi na 16 ans mu nangoo dem gànnaar ci gànnaar goo xamee ni ku ko xamoon ci ab jamono booba nga xam ne aw mara fa ne xiif tumuranki nga xam ne am na bis yoo xamante ni ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni doomi kilifa yi fi nekkoon nañ leen dajale ñu xottil leen ay mayluus wut lu leen delloo Sénégal ñu xaar ko fa ba mu ñëw ndax metti gu gànnaar metti sëñ Madiba mii gis sëñ Moussa ni ko dama bëgg nga ñaanal ma sëñ ma bokk ci ñi fi des ndax ñeewante na wan Sëñ Tuubaa gannaaw di dem ci borom at yu toll foofu nga xam ne bokk sëñ Moussa waxee dañu ko ku la wax lii mu ni ko Ahmadou Ba Sill moom la tudd parce que maamam lañ ko tuddee Modou Ibra mu ni ko Amadou la wax loolu mu ni ko am naa ci moom yaakaar yi Sëñ Tuubaa joojee tasu te lii moo koy firndeel ndax lii xew nii gannaawam la waaw xamu leen ko ci jëmm da ngeen koy dégg rek waaye li ngeen man ci moom jéggi na dayam loolu jàbbat la ci jiwu woo xamante ni fa mu ko doon jiyee fekkewuñ ko nga gis ni itam ni tumuranke goog yi am ci gànnaar waajuram wu jigéen mos na koo yóbbante ñaari dërëm ngir bëgg mu gànnaayoo ko di ca faj ay soxlaam xëy na ci lenn loo xam ne mën na ko waaye xelam dara nekku ca lu jox ko Sëñ Tuubaa maanaam sëriñam a ko gënal yittey boppam sëriñam a ko gënal jëmmi boppam na aajoy sëriñam faju moo ko gënal te booba it fekk na Sëñ Tuubaa am soxla nag ci ñaari dërëm te booba ñaari dërëm nekku fa ndax booba Gabriel bi ñuy rootali Sëñ Tuubaa ndox daa bënn ñu war koo ñaw te naar bi koy ñaw nee na bu amul ñaari dërëm kenn du ko ñaw sëñ Modou Gueye mañ ko joxoon ñu wax ko sëñ bi ni ko mu ni ko muy dem tasanteeg sëñ Madiba yor ñaari dërëm yi ci koo xamante ay atam matul ñaar fukk jox ko Sëñ Tuubaa mu wax ko tase woo kenn mu wax ko kim taseel mu ni ko demal wool ma ko muy Modou Gueye bi jógewoon ci sëñ bi léegi di ko wax ni ko naar bi nee na mu ni ko loola naar bi wax mu ni ko naar bi nee na bu ñu amul ñaari dërëm Gabriel bi dee su ko ñëw Sëñ Tuubaa ni ko te bu ñu ko ñëwut ndox du am muy Modou Gueye ni ko waaw bu ñu ko ñëwut ndox du am Sëñ Tuubaa ni ko te bu ndox amut kenn du jàpp Modou Gueye ni ko waaw ndox de bu amut moom jàpp du jàpp ni mu ni ko te ku jàpp doo jaamu yàlla amutug laab doo jaamu yàlla Sëñ Modou Gueye ni ko waaw ko amutug laab di jaamu yàlla ga moom du mën a sotti Sëñ Tuubaa ni ko te ku jaamuwut yàlla da nga àll daan ni ko fawal ñaari dërëm yooyu dem jox ko loolu mooy ji ci yàlla ji wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu li ngeen di jël ci seen poos yi di ko jox sañu leen koo bañ ba marché bi tëggagut la amoon place ci marché bi marché nag boo xaaree ba mu tëgg ba pare boo xantee fa ne waaye bu marché bi tëggagut ngay am place nga gis ni yooyu yëpp xeeti tumuranke la yoo xamante ni nii li sëñ Cheikh Jam yi doon wax mooy bu muñ amut su nangul woon a muñ ngërëmal Sëñ Tuubaa la foofee du ko fa fekk day ñibb si bala ñu koo gërëm ndax daan fii kenn mënu fee ne bari na fi gaa yoo xam ne fi mu mënoo leen a téye fenn 48 heures yi ma waaw saa yu bu sëñ bi ñu ubbee ne ko dem naa man dal mënuma xaar lu yàgg ak patam joo xamante ni nii xamoo boo génnee fii jëm luy xew
te loolu ñàkk a mën a muñ rek moo ko waral kër gi ko ni dëkke ba sànni seen bopp ci ndox mi di dee ci désert bi du yooyu yëpp fi mu doon ni ñàkk mën a muñ rek moo ko indi te bokk yi tukki yokkut wërsëg day wàññi fere rek waaye yokkut wërsëg parce que suñu borom bind ni da nga ci jot ala kulli xaalin bala ngaa faatu da nga ci jot mag ñi gëm yàlla goog yi lañ amoon ak wóolu ko ci ni suñu borom lim digge mën na ko te dana ko def te bis bi set mu wan la ni danaa ko def dafa am benn ay pël yu jaar ci àll gis ab gent ñu seen fa ab teen ñu jàdd doon séentu teen bi ba xam ndax am na ndox wala amul ndox ndeke teen bi nit a ci daanu ñoom ñu dafi pexe ba génne kooku biñ ko génnee ñoom yoroon nañ am soow ñu ni xaaral kii daal sonn na ndax xamuñu kañ la daanu ci teen bi ñu njar soow ma jox ko mu naan ba pare ñu doon ko laaj noo def ba daanu ci teen bi kooku doon leen nettali ni mu def ba daanu ci teen bi far daanuwaat ci biir biñ ko génnee fekk mu faatu loolu loo ciy jànge mooy soow mi gaa yi yoroon moo desoon ci lu mu war a consommer ci àdduna nga xool fañ ko jëlee fa gën a xóot ci biir suuf lañ ko jëlee jox ko soow mi mu naan ko ba pare door a faatu mag ñi gëm-gëm boobu lañ amoon ni fuñ mën a ne suñ borom a leen di yor looloo taxoon suñ ma diwa jóge Siin jóge Touba bàyyi fa Njaaréem bàyyi fa ñaxal gam cosaano di ñorux ba ci saadatu gi 1942 mu sanc lu Seex Ja wax léegi bi mu fi sanc ngeerum kese la fekk ndox amu fi sawar sumu tinto amu fi néeg bu mu dugg amu fi waaye mu toog fi tey ba mu doon njéen nii bu waxtu yu juróom jotee ñu nodd bu añ jotee ceeb biñ lay taaj fii mooy bañ lay taajoon Touba wala Njaaréem mbaa Ndakaaru képp ñoo ci yem kon ak mën a muñ moo tax lii fekk leen fi mag ñi dañoo gëm ni ndara ngi ci poos ndar du ay tabax ci poos la ne fa gën a naqari ci biir àll bi boo fa sancoon te yor tuuti léegi mu mel ni Amérique ci yow waaye loolu gëm yàlla ak doyloo ko ak wóolu ko ak nangoo mën a muñ nag moo tax li am nun suñ gëm yàlla daa des maam gone yëpp jàpp nañu ko ci demut États-Unis am dem Amérique doo tedd nit yor na fii ay milliards te musta am passeport la dof ba doon wax rek ni xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye yàlla koy séddale boo demee États-Unis d'Amérique fekk fa américains yu fanaan ca mbedd ma yoo xam amuñu fuñ tëdd ay carton la ñuy lal yoruñu tus kon loolu dëgg la mënees na jaa sukkandiku waaye suñ borom assurance bi mu jël ci ni la lépp loo war ci yow maa la koy jox mag ñi amuñu woon loolu luñ ciy sikki sax ndax wa ma min dabbatin fil ard illa ala allahi rizquha nga gis ni pas-pas boobu yi mag ñi amoon ak gëm yàlla goog yi ñu amoon ak dal gi ñu amoon tawxiid ju wér ci seen xol moo leen ko may mooy di ko tudd ci seenu làmmiñ di ko dund ci seeni cër mu nekk ci seen biiru xol di màgg ala bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu wel boole kooku itam ñi ñu àndaloon lépp lu ñu leen mës a mën a jàppale ci luy yéwénal seenu nekk ñu ko doon def muy fàtte seen bopp ngir ñi ñu àndal waaye ñi ñu àndal it dañuy fàtte seen bopp ngir sëriñ si kon dañoo nawlonte loolu taxoon ànd bi mën a neex bay jibi ja nettali na ni fii ci saadu nee na wër nañ fi ci àll bi am fi téeméeri neni naat mu ni téeméeri neni naat ak nenu naat ni mu baaxee ci aw yaram ak li muy jariñ doomu aadama ñoom dong yëpp ñu ngalaaw seen gimiñ woor ngir yéene ko sëñ Madiba ndax coono beeg yooyu jox ko ngir bëgg mu jëfandikoo moom itam mu ni gor ñii nga xamante ay gor lañ ànd ak moom ci biir àll bi dem ci àll ba for fa téeméeri neni naat xañ ko seen bopp du ko jëfandikoo mukk sëñ Moussa la koy yëg waaw loolu moo doon ànd noonu lañ doon ànd ci jëflante lañ ci jubluwoon itam mooy dañ laa bëgg a xamal ne la li ma yéene sa bopp ci lu baax loolu laa la yéene ñu doon ko def ci efficacité
boo xamante ni jamono du soppiku mukk ak taalibe bi kenn du ko moderne mooy nangoo toppe nangoo am kilifa nangu koo bàyyee sa bopp. dëgg la man nga ami xalaat waaye ci kaw buñ la ko laajee, man nga ami xalaat ci kaw ki nga ko séqal bu ko soxlaa ci yow sàkku, waaye jàppal nag ni sëñ bi yaa ko gën a yeewu wala yaa ko gën a jekku àdduna wala dangaa yor ay bien moo tax sëñ bi ñemewut a xalaat loo xamante ni boolewu la ci, parce que boo ñëw du sotti. loolu du ak taalibe bi loolu xamee su ko. moo tax yii jamono indi léegi nun nu war a cee taxaw seetantal ci sunu bopp bu baax a baax bu baax, ndax phénomène bi jamono indi mooy léegi ngay dégg ñu ni sëriñ bu la mënta génne kaso mënulaa yóbbu àjjana, loolu du dëgg. léegi ngay dégg ñu naan sëriñ bu la tënewut mënulaa dimbali, loolu da nga koy dégg. loolu ngay dégg ñu naan nit mënalul morom ja dara, yooyu yëpp ay wax la, dara wéru ci. waaye nag du wax ju bees, xëy nun noo toll ci jamono boo xam noo ciy door a jot, waaye ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi baat yooyu mi ngi jib, waaye musta wàññi ca pas-pasu mag ña dara déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yéefar yi daan wax, mbindeef nga comme nun da ngay lekk di naan, xanaa bu yàlla yónni woon am malaaka sax, wala bu yàlla yónni woon ko am dara. waaye teewut yonent bi doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy fitnaal ay saaba ci kanamam, yonent bi di ci teg bëtam te situation ba mënu ko régler. Sumayya moom lañ njëkk a rey ci lislaam ci jigéen la, ab xeej lañ ko dëbb ci kanam ba mu jàll ca gannaaw. yonent bi gis na ko mais saa su mënu ko régler, teewut yonent bi daa leen na ngeen muñ, àjjana mooy sama rendez-vous ak yéen, te saa si mënu koo saafara. ndax kon yonent bi daa matul lam doon ankay mooy yow da ngay wax ci am xel te yëf yi du am xel, yëf yi du am xel. alxasan benn naar la bu doy waar bu newoon ci yoon wi boo xam ne tindoo di la nekkoon, buñ ko daan laaj ne ko alxasan luy ak murit mu ni yaa xëy mooy nga sànni xel bi rek, mu ni génne ci xel mi sànni ko, mooy loolu mooy ak murit mooy yaa nga sànni xel bi rek. parce que sa xel moo lay gàllankoor ci yu baree bari ba tax doole boo bëggee jox sëñ bi mun la bu ko jox, gars yi dañ lay nax rek, wala boo ko joxee sëñ bi ci këram dong la koy yóbbu, loo bëgg mu def ko da koy sànni ca wana ko wala da koy def ci duus ba am da koy lakk. déedéet sëñ si loo leen jox oto lañ koy jënde te ñu am soxla sa oto duñ ko jënd te njëg gi ne fi dañ koy tabaxe adduna yooyoo fi ne, ndax ñoom dañ leen koy tere wala dafa xaram ci ñoom. déedéet nga defe Bilaal dañ ko daan tëral ci digg Màkka ca beeñ ba, jël aw doj wu rëy teg ci kii bi, yonent bi di ko romb muy wonk ahadun ahad ngir wéetal borom, te yonent bi mënu ca dara. booba ànd yonent bi ndax cër bi ko yàlla jox da koo matiwut ankay ëllëg la fii tax koo nu jox. loola mooy répété wu ba nëga ni yonent bi musta am dépasse juróom-ñetti fan yu tegaloo, te yàlla nee na ko yaa ma gënal ci jaam ñi ma bind, ku ma bind yaa tax yow laa ko teral. gaa yi daan ànd ak moom ñëpp ko tane woon ci wàllu wërsëg, waaye teewut moom mooy Muhammadu Rasulillah. ba léegi fii ñu toog ko amub cër ci moom nga ko jëlee, ku ko fi wan gannaaw al wa huwa al karimu allazi la zal kiramu bihi lama dara annahu faaxal wara karama wa ma mada min raisin xaasa martabatan illa wala zabihi kay la yara alama. ku ko wan gannaaw yàlla noppi na ci yow, te yorut woon lu tax xanaa du woon Muhammad ankay mooy nit ñi ci xel la ñuy sukkandiku di ci àtte, te yëf yi du yëfi xel. nga gis ne yonent bi gis te xel la Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ko gis sa yaram arab na sol. li tax Abu Jahlin dem sawar te bokk ak baayam bi benn baay moo Abu Jahlin gisut Muhammad Rasulullah, Muhammad ibnu Abdullahi la gis, Muhammad ibnu Abdullah moom nga gis. fii jamono dalay wane la sëñ bi yàgg moom si ay doomi ndey ngeen rek
te gënu la bàyyi ndax ak cëriñ foofu la ne déedéet mbirum yàlla la. ab sëriñ day lekk di naan di nelaw di yeewu di ami problème yenn yi di saafaraw yi ci des du saafaraw muy am yitte du ca man dara waaye téewul nag cër bu yàllaa nga fa boo xamante ni yow sa bët du ci tege du yére yu ñuy sol waaye suñ borom nangul na ko loo xamante ni nangulu ko ndax yonente bi doon na ko wax ñam nekkoon la ni anna basarun mislukum man kat mbindeef laa comme yéen walakin yuha ilayya suñ borom daf may révélé daf may déey loo xamante ni yéen waxut ak yéen moo tax boo déggee ko naan yàlla waxul kenn dara ma ne ko loolu du dëgg da nga naan yàlla waxuma dara waaye yàlla waxul kenn dara moom dee su ko wax moo tax faaw ñu bàyyi xel doxalin wi cëriñ gi mbirum yàlla la zahir bokkul ak batin sëñ bi mën nga ko ëppale lépp mën nga am air plus nangam mën nga am magasin yu dul jeex yori 4x4 ki 8x8 sëñ bi moom amul pëna waaye teewul moo la gën fa suñ borom loolu la yàlla dogal lu mu tàllal suñ borom mu may ko ko waaye rus naa ñaan ci àdduna loo xamante ni lii la sëñ Moussa mii mag yaakaar rek daf daan wax ni wërsëgu àdduna ñaanulu ma ko benn taalibe wërsëgu àdduna daan ni xaw ma nag lu yàlla dogal nga judduwaale ko nga xam ne suñu borom moo ko dogal mu doon wërsëg boo xam ne da nga ko judduwaale te nee na bu la naree ëpp nag ma dugal ci lu ko yàq waaye dañu bu ëllëgee yomal xiyaam ñi àndoon ak man boo leen gisee danañ mel ni wëttinu focc ci biiru xaaxaar loolu nit simple da ko man yaa wax sëriñ bu la mënta génn kaso ab sëriñ bu pexeem jubee doo dugg kaso yoon wam lay xàllal boo ci jaaree doo dem kaso yoon wam lay xàllal boo ci jaaree doo dem sawara yoon wam lay xàllal boo ci jaaree doo am gàcc ak adduna doo am gàcc ak àllaxira kaso bañ koy tabax néewuñu kenn ko moom waaye ku dëng sa wàll nga ci moo tax faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg it nga dégg ci télé bi goo xam ne lu ko neex lay def soo waxee mun la man du ma dugg saxaar yàlla samay bagage waaye ndax yaa ngi ci biir saxaar gi mat naa bàyyi xel bu la wóoree yaa ngi ci biir saxaar gi moom amut problème waaye ndax yaa ngi ci biir saxaar gi borom jur mooy fayum roo boromuk jur mooy fayum roo waaye ki jàpp jur nag yeew te gisagut borom jur gi coono boobu yi ci jur gi la yem ki yeew ca naaj wu wëggut xontut léeg-léeg mu yoru yatam bu doxee ba tolloog jur gi nit ko tépp loolu ci jur gi la yem jur gi doon bëtt fi mu doon ni dara xusi biir ba butti di wàlli ko loolu ci jur gi la yem noonu noo war a xam suñu bopp xam ni mu ni digal kami suñ njariñ ñu ne ci suñ son bi dafa daan wax ni àdduna daa mel ni marax ñu jël jox sëriñ bi mbalaan ni ko uppal bu ab gunóor daanu ci taal bi nee na kuy upp du noppalu ba waaye gunóor bu dëgër bopp ba daanu ci taal bi nag sa bopp nga koy def li ñuy digle suñ njariñ la li ñuy tere suñ njariñ la li ñuy laaj ñu di ko joxe suñ alal la noo ko moom te bu ëllëgee noonu la ko yàlla di fay suñ téeréb jëf la ko yàlla di def kon ki lay soññi ci baax amoo payam ki la ëppale fopp ba pare nangu ngeen boole boo defut war ngaa nangu te loolu dong la su ko defee nag yeneen ñi ci des te yoo xam ne yeneen melokaan yoo xamante ni dëppoowut ak doxin wi dëppoowut ak ni sëriñ bi bëggoon koo doxee itam loolu da ngay xam ni jëfi suñ boroom la suñ boroom dafa wax ni wala xadd arsalna nuuhan wa ibrahima wa ja'alna fi suriyatihima an-nubuwata wal kitaba fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun suñ boroom moo tànn yonent yàlla nuux def ko muy ab yonent tànn ibrahima def ko muy ab yonent tànn ci seen biir njaboot ay sëtam ak i doomam def leen yonent waaye yàlla nee na fa ma mujj ak ñoom kat mooy la ëpp ci ñoom ay kàccoor lañ maanaam dañoo weddi lu néew ñoo ci jub seeblaat nag ni sëñ Tuubaa moom loolu dënu ko maanaam ñu ëpp ñoo baax ñu gën a néew ñoo mel na ne loolu itam da ngay xam ni aada yi sunu boroom la jumu aada woo jëflante ko ak doomu aadama yàlla li nga ko ñaan lépp du la ko may maam da ciy dugal loo xam ne ñaanale woo ko te mook li nga ko ñaanoon ngay boole téye wala nga wàcc fa lépp noonu lay demee boo gisee Sëñ Tuubaa ni muy ñaane bila kadarin wala xuróorin wala stidrajin nangam nag yooyu yëpp mooy xam suñu borom
ni muy doxale sëñ Matar Diop ci dama wax ne mi ngi mel ni ab tib léeg-léeg nga yëg luy kuruj ci biir tib bi waaye bu la naqaree ba nga bëgg koo génne boo sàgganee tib bépp ngay ñàkk moom kay da nga koy booleeg tib bi warax rek waaye doo ci seppi dara loolu mooy benn yi nga xamante ni ñu doxee du noonu waaye yooyu bu mu la déranger damay wax ni boo nee ci tool bi jëwriñ ju ñàkk a dox bu mu la tee xëy ci tool bi ndax moomul tool bi te bu añ bi ñëwee da nga añ waaye nan ci ne te rafetal te fonk suñu kër yi te xam ni mooy suñu cër ma doon misaal Sëñ Tuubaa dama naan ab entreprise la bu mag boo xam ne fu ne dafay ami sànc moo ko am fii ci Saxaada moo ko am fee ca Ndam tey moo ko am fee ca Daarul Bayda moo ko am ca Irada moo ko am ca Njóobeen nga fu ne moo ko fa am mbooloo mi dañ leen a séddale ñii Saxaadat nañ leen affecté ni leen dem leen fa liggéey nga ni Saxaadatu xumbul fii daal rëjax ji bëriwul léegi damay dem Irada boo demee waa Irada dañuy jàpp ne da nga leen a dimbali si fii bu ñu xëyee sa fiis bi fi ne bu ñu rappel absent la ñuy def da ngay sonn ba weer dee doo fayu te yaa ko yóbbu sa bopp nit day xam li mu bokk xam li mu doon ca barab ba mu fonk nanu fonk suñu kër yi te xam ne mooy suñu cër cër yi Sëñ Tuubaa doo nga fi nekk ci genn mbana rek lañ tibbe genn mbana dong la te booy Sëñ Tuubaa wala ba ma ko doon misaal dama naan forage bu mag bi jox dëkk yëpp ndox benn forage dëkk yëpp ca la ñuy naan ku ci jaaxaan sa ëtt nag naan su ndoxam dëkk gën a neex da ngaa topp sa bakkan waaye xam nga ni ñun ñëpp ci genn mbana lañ tibbe muy mbana ak Sëñ Tuubaa foo fi gis mu yëngu ba nga di ko ñaw nag xamal ni ña fa nekk ñoo ko yëngal lañ koy yëngale itam suñu borom jox na nag te mooy wërsëg yu dong waaye ab taalibe moom la sëñ Matar Diop cump doon wax loolu mooy li ko war nee na ab taalibe war naa doon ñett ci kër sëriñam nee na ab taalibe war naa doon ak guy ci kër sëriñam ab taalibe war naa doon ak ron ci kër sëriñam ab taalibe war naa doon pàkk ci kër sëriñam pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi pàkk baa nga fa waaye wartu ji foo jébbalu tey bu ëllëgee nga jóge fa ñebbu naan maa nga woon barab sàngam ni waaye léegi maa ngi barab sàngam mooy xamoo li ngay wut am na ko sëñ Blaat waxoon ni ko diw sa wartu ji bàyyi bu waame wi dotti da ngay taaj sa ndab benn barab mu fees nga dem waaye fu xebe ba bi nga daw taaj fa sa ndab li da ngay tooy te doo amum ndox nit day sax ci benn barab day yor wenn melokaan ab taalibe da doon ak ron ngoo xamante fu ko way seen xàmme ko ron moom foo ko seen ma nga ni seen li ca kaw ab taalibe day ràññi ko ci kër sëriñam ba koo gis du nattable ba xam ci kër gi la bokk ak bokku ci jafalub xatax bu ñuy nattable jàpp nag jàpp daa desee jàpp waaye bu jàppee kenn du ko nattable ab taalibe daa war a doon guy ci kër sëriñam guy daa bari njariñ ker ga mënees na caa toog boo xàncee ami buum xob ya mën naa laalo doom ya mën na cafaay te day faj ab taalibe noonu la war a mel ci kër sëriñam waaye li yées ci taalibe mooy bokk ci kër ba saa yu ndigal rotee bu ñu ne diw ñu ni jëru ko jërtu tudd wala diw ñu ne bàyyi ko noonu ci biir rek sëñ Cheikh Mbacke daaf daan wax ni ki gën a ñàkk jom ci nit ñi mooy koo xam ne bu ñu ne nangam mu ni man li ma man dong lay def lam man sax du ci àgg sëñ Mor Seck Rijal daan wax ne ab taalibe ñu xam ko ci kër sëriñam jar na sax mu doon jonkankatu kër sëñ bi ba ñëpp xam ni mooy jonkankatu kër sëñ bi ngir mu ràññi ko fa rek mu xam ko loolu nag yitte ju kawe dong nga koy maye kepp kër yi ngërëmal yàlla rek a fi nekk lu bàyyi ko woon sëñ Tuubaa diggante bu gàtt la sëñ Tuubaa sëñ Madiba jeex na yeneen barab it boo fa dem sëñ Tuubaa sëñ Daaru Asan sëñ Tuubaa na cëru yàlla képp fa nekk te sëñ Tuubaa loolu la doon wax mi seen digg ak seen borom yéen soriwul yéen man yàlla kon ku ci yàlla dénk cër bu mel noonu fonk ko daa am ci jamonoy sëñ bi koo xamante ne ni daa am fu ko sëñ bi yabaloon mu jóge fa wax nañ sax kër borom daaru la ko yabaloon borom daaru ak sari aju teeng jéeg yooyu tax waaye jóge fa demal boppam faneen nee na am bis borom daaru moo ti laaj ko ni ana diw ñu ni ko diw de bu yàgg la fi jóge woon te ma nga baru sàng mu ni diw de du jariñu ndax li ko Sëñ Tuubaa jox mi ngi nii ak man te duma ko yóbbu ndax fañ ko doon xëyloo xëyu fa
dem na ak coobar yi boppam fa ne. moo tax phénomène yi xew faaw ñu xàmmee bu baax a baax yëngutu yu bees yi nga xamante ni jamono da koo indi ak wootekat yu bees yi nga xamante ni jamono daf leen a xewal te ñu ci bari waxuñu dëgg rëjëx rek bokkuñu ak mag ñi nga xamante ni bañ cay toll conteneur bi ba muy départ daa indaale seeni kël ñeneen ñi indi coow li mooy bi conteneur bi dajji ko te bari njariñ ñoo wër conteneur bi di coow waaye ñoo ci seeni colis ne woon bi ñuy jël si colis yi amuñu benn problème mooy da ngay ñëw fekk ci ñu def ci adresse bu leer nga xam ne lii ñoo ko jot moo tax mag ñi seen digg ak sëñ bi yàggut diir bu néew lañ takkook Sëñ Tuubaa mu defar leen bañ mel ni yàpp wu xëbb foo leen teg weñ yi fekk leen fa gën a sori boo ko fa tegoon tuuti weñ yi mbéw loolu lu sëñ bi def ci ñoom la te loolu dund nañ ko loolu itam bañ fi jógee seenu njaboot a ngi ca di ko sàmm di ko dundal nu ànd ak njaboot ga war a dundal loolu kër gi dañ fee amuk cër du sëriñ si dong ñoo ko moom waaye taalibe dañ fi amuk cër bu sëñ si moomee sees bi it basan gi taalibe ko moom kenn ku ne na respecté place am fexe ba sa place bii moom dara du ko xajamal te loolu moom mooy li war a am mooy dañ nangoo toppe kilifa itam nangu jël seeni responsabilité ci jiitu te roy mag ñi ci aw doxin mooy di jëlale tey jariñee am na ko Sëñ Tuubaa musa laaj ni ko ana Babacar Jaxate mu ni ko ma nga fa rek Sëñ Tuubaa ni ko rekk ji lu ko fa indi mu ni ko xanaa tàng jër rek ak naqari rek Sëñ Tuubaa ni ko ñaar yooyu yàqul ak cëriñ nay ak ñàkk njariñ a koy yàq nay ak ñàkk njariñ mooy yàq ak cëriñ waaye aw tàngoor rek yàq déedéet yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax man leen góorgóorlu te gën a boole suñu bopp te gën a takkaayu te liggéey te xam ne yàlla mi ngi nii gis te mooy fay li ñuy wut itam mi ngi fi ku ko wut na ko fi mag ci daan wuti dañ ci teg sa loxo boo fentee waneen yoon nag yaay sonal sa bopp te la nga ci bëgg du ko ci am nga jàpp ni li nga bëgg dafa amut fekk ma am na benn xale rek bu mos a bind Sëñ Muntaxa leetar di ko laaj ni ko ndax yoon wi li fi nekkoon dafay nekkatut wala déet ndax daal daa gis ni mag ñi moom seen digg ak Sëñ Tuubaa diir bu gàtt lañ dox lañ doon wut lépp ñu am ca lu kawe seen jot te fi mu toll nii daal gis na ni coono yi bari na te daal taxul bu demee noonu ñun taxaw na ni ko la fi nekkoon lépp mu ngi fi dara jóg ni ko mag ñi dañoo xamoon liñ doon wut di ko wute Pastef moo tax ak yitte ju kawe ñun nag Pastef baa ngi fi waaye xam gi moo des mooy Pastef bi moo des waaye daanaka moom yitte ji wala Pastef bi ñu yare fi mu toll nii boo wootee ñëpp salloo ci oto yi ñëw boo joxe xay waaye pas-pasub xam li ñuy wut ba man koo sellal ngir mën caa jot loolu moo des mooy li ma doon wax ci njëlbeen gi rek ni bokk ci yëngu bi yomb na waaye xam li xew a jafe mooy nan xam li nu fi bàyyi mooy ngërëmal yàlla la ñuy wut adduna taxunoo jóg ngërëmal yàlla nag buñ koy wut dañuy sellal pas-pas yi te fedd li yaakaar yi te tënku ci ndigal yi ak murit du dara lu dul jaayante te bañ a xàcc digge te doo wor bëgg lu bari namm fu sori di ko nirul di ko waxi di ko jëf doon as gor ba pare nangoo doonu jàmm yii rek moo fi may ngëm te buñ ko defee suñu borom dana nu dimbali defal nu lu kawe suñu jot kon lu des ci noonu la dese waaye yàlla mi doon joxe ba léegi mi ngi fi daa am benn naar bu doon wax ak sëñ Cheikh Mbacke naa ko da ngay nirul sëñ Touba wala da ngay nirul sëñ Moussa sëñ Cheikh Mbacke ni ko ñooña nañ meloon ndax ñoo ni melal seen bopp naar bi ko déedéet mu ni ko yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg naar bi ni ko déedéet sëñ Cheikh génn ca wax ja moom noppi na ci waaw bu kenn wax ni mag li fi nekkoon mag ñu yóbbu nañ mag ñi lañ amee ci liggéey ba lañ yóbbu waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey moom mi ngi fi te mooy wayaf mën a muñ yaatu tabe lewet gore ak dégg ndigal mag ñi lii rek lañ gànnaayoon ba suñu borom jox leen cër yi yàlla lim joxe bari na waaye lim deseti joxewu ko moo ëpp fopp ay cër a ngi fi yoo xamante amagut benn borom nañ yokk suñu yitte ti wuti lool li nu ko may nag mooy fedd liwaat la ko saay sëñ Moussa nag da daan wax ni ku bëgg a tekki ku tekki doo tekki te ku tekki doo tekki ay wolof la nag ku tekki doo tekki
te ku bëgg ku tekki doo tekki mu ni ku bëgg a tekki dara doo tekki sag laxasaay te ku tekki sag laxasaay doo tekki dara mooy faw ñu feddliwaat laxasaay sëñ bay fooloo daal ne tekki leen laxasaay gi de fenn laa jàppe ne jaadu na fi muy néew bi buñ ko yóoree ci biir bàmmeel bi ba samp ko ba mu dëgër ñu ne nañ tekki laxasaay gi nee na diggante ñaari càngaay yi moom tekki laxasaay xëju fi diggante ñaari càngaay yi biñ la dooñee nga def liir ak biñ lay sangaat di la dugal ci biir bàmmeel sëñ bay fooloo njaay nee na tekki ak laxasaay xëju fi mu ni jàpp naa ni su fekkee xaj na fi mooy biñ sampee néew bi ba mu dëgër ñu ne tekki laxasaay gi te mooy loolu ñu koy takke ñu yolomal ko wala ñu dindi ko jóg ko ci wet ga nee na boobu laa jàpp ni tekki laxasaay xaj na moo tax ñu ni nit diggante biñ ko tudde ak biñ koy jullewaat di ko def bàmmeel su fi bëggee nelaw nërta julli ndax bi nga juddoo dañoo nodd sa noppam di ñor bi liqaam ci noddu càmmoñ bi kon kàbbar julli doo nga fi sës moo tax am néew dee su ko noddal dee su ko liqaamal imaam day ñëw rek ni allahu akbar parce que noddoon nañ liqaam diggante bu gàtt la moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax adduna dañuy nax ndax fi mu doon ni adduna comme ci waxal ceew da lay xamal ne la déggoo da nga gudd fan te feek suba feek 5 minutes ci kanam képp nit ñi ñëpp kenn xamut ñuy xew moo tax faw daanante ak suñu bakkan toujours da ko wax dama naan nan rendi bakkan yi xonte ko róo yi bakkan ak róo mënuñoo ànd di dund déedéet saa yu la sa bakkan dee dund xamal ne sa róo dee na bu sa róo di dund xamal ne sa bakkan dee na ndax ñaari wujju lañ ku ci ree bay xàqtaay rek moroom ja mer na waaw sëñ dàmmat loo mer yi mos na koo wax ay taalibeem ni kaay leen ma jàngal leen àdduna ak àllaaxira ñëpp defe ni baatin la leen di wax bu dikkee mun leen àdduna ak àllaaxira daal ñaari balance la bu bee nee wax nga ci kaw xamal ne bii ci desa nga ni rëng rek léegi da ngay xool ñaari boo ci am waaw balance dong la moom bu bee nee wax nga ci kaw xamal ni bii moom mu ngi ni rëng rek bu fekkee àdduna nga am nga wóor ni bee ñàkk nga bu fekkee bee nga am nga wóor ni ba nga am moo am ndax Sëñ Tuubaa li mu wax mooy man baaxa nuuran bit du jaa fa sa yandam képp ku jël ak leer jënd ko ak lëndëm wallaahi laasim danga ko kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi lii mooy lu ma bëggoon a partage ak yéen ñu fàttalante ci sonnante ci te li wérte war mooy ku ko topp tuut ci kanam da nga yëg ni yaa ngi dox yoon wi aw yoon la aw yoon nag ku ca nekk di dox war ngaa yëg ni yaa ngi dox boo nekkee ci yoon wi te yëgoon ni yaa ngi dox war ngaa xam ni doxu di dund ak murit amul sëriñ yaakaar ko gëm ko wóolu ko ànd ak moom di dund te yëgoon ni yaa ngi dund yàlla war ngaa xam ni doxu gis nga jigéen ju am borom kër di sëy bu demee ba moroom yi jeegam yi ñoo ko naan dangaa tollu baram mu door a xam ni daa ëmb war naa xam ni biiram ba dara nekku ci bu naxante nanu góorgóorlu te xam ni nii wut te mu jaral na gis nga gunóor boobu ñuy wax bëgg suukar kenn xamu ci aw turam bëgg rek lañ koy woowee bëgg waaw fu mu ko gis attan na caa dee kenn xamul man de xawma aw turam koo xam ne na ma ci dimbali wax dëgg yàlla bëgg suukar rek laa ci xam waaye attan na cee dee moom fu mu ko gis moom bakkanam la ci teg noonu sëñ bi jaral loolu lu bakkan jënd rek dana jar da nga am sa bakkan ba pare am la nga doon wut waaye lépp looy wut jël sa bakkan teg ca wet ga yàlla xam na da nga ci jot da nga am sa bakkan ba pare la nga doon wut da nga ci jot ci pas-pas yi ak pëstéef yi rek ci lañ rawante képp ci lañ rawante waaye laneen nekku fi nan góorgóorlu bu baax a baax fii rek la mag ñi jaaroon ba am li ñu am sëñ Madiba mii foo fii rek la jaaroon ba suñ borom jox ko lii mu ko jox coono bu du tër la ci la doon wéy ak xeex ak bakkanam ba bi mu fiy jóge moo daan bakkanam ba bi mu fiy jóge rek moo daan bakkanam jël ba mu ko daanoon fittiwatut déedéet fittiwatut mos na maa ànd ak abo jóobum soxna Faat boobu maa ngi jàngi ci école bi bu ñu génnee récréation dana mën nañ dem sawa maam saa yoo demee ndox mi ngay fekk mooy naan da nga ci fekk ab reer wala xob wala ceeb waaye ndoxum kese du fa te nee na Sëñ Tuubaa moo leen ko tere woon rek ne leen ndoxum kese day fono xale yax te ay yax bu fonoxee borom deetu jaamu yàlla te ku jaamuwul yàlla al nga xam ne bu ñu amul dara luñ ca defee dañuy tibb suuf sotti ca ngir soppi ndox mi loolu mooy yarum mag ñi sëñ Abibu Mbàkke ay imaam ñu bari ci ñun fekk nañ ko kenn mosu ko fekk mu toog tàllal ay tànkam nii lay toogee nii ma toogee nii ba bi mu fi bàyyi ko nga xam ne téeméeraatam daanaka mat na nii lay toogee nee na benn yoon laa mos a toog ci kanamu Sëñ Tuubaa tàllal samay tànk fekk Sëñ Tuubaa di bind ne sëñ bi rëdd xalima gi ci sama ron tànk bi ni ma Abibu bankal sa tànk yi nee na baat boobu fu ma mën a toogati day yees ci sama nopp yi
loolu mooy yarub sëñ bi. mag ñëpp ci anam boobu la leen sëñ bi jaarale te aw góoram ak jigéenam ñëpp nag amu ci ko mu bàyyi góoram ak i jigéenam sëñ Tuubaa ñoo bokk moom leen yare ay ndawam ak i magam ñoo bokk moom leen yare fii rek la leen jaarale ndax lim leen bëggal ren la rek muy ngërëmal yàlla. dana yar ci nu ne nag façon bu leen sëñ Tuubaa yare nu ne ndax coobare suñu borom la sëñ Tuubaa coobare suñu borom la coobare ni mu mel yàlla moom la soob mu def ko ni mu mel. ñaar fukki safar ak juróom mën nañoo nekk ci benn oto waaye kenn ay dawal sëñ Tuubaa la suñu borom soob mu jiital loolu comme neex loolu moo am comme naqari itam loolu la yàlla dogal. mi ngi mel ni Bassirou Diomaye Faye rek fu mu doon ni kilifa yu diine yi nekk ci biir Sénégal yëpp Bassirou Diomaye Faye seen kilifa yàllaa ko def de Bassirou defu ko yàllaa ko def comme ci neex looloo am comme ci naqari itam loolu moo am ndax yàlla moo ko def ci coobareem. loolu yi ngay jàngati mbindum sëñ Tuubaa xam ni li mu am yëfi suñu borom la. mag ña ca bëggoon laxasaayu nañ ànd ak moom ba teg ca seen lox nun ñii doon seen njaboot seen gannaaw ñëw seen gannaaw sunu góorgóorloo tuuti borom dana nu dimbal lu wér te mooy yoon wi nu aw rek mooy sopp ak wóolu ak yaakaar tey jàppalante ci suñ biir te suturalante te bàyyante xel te boole suñu doole ak suñuy man-man bu nu ko defee tabax kër gi ba mu doon satu jenn yitte du des gannaaw ci saafaroo parce que man-man yi tolloowu bu ku ne indee lam am rek lépp jag waaye nag bu seetaan bi amee fi mu toll nii dara du lijjanti kenn ku ci nekk di mere sa morom naan lépp ak diwate fekk kenn deful dara nun ñëpp la loolu rek moo mën a dundal suñu kër yi nag cërub Sëñ Tuubaa rek fi nekk te man tiit naa lool ci jamono ni muy doxee nii ak suñu kër yu mag yi tiit naa ci lool ndax muy ni ñu ko jàppee muy kenn ku ne daw jëm ci barab te li war a am mooy ku war a jiitu na jiitu ña ci war a topp ci doole ji doon benn di fobatoo di càkkatoon fu ñu ko defee kër ga dana màgg waaye bu fekkente ni kenn ku ne daa beru ci sa loxo jàpp ni li maam indi woon moom lépp maa ci teg saa tànk keneen amul ci dara du sotti saa yu ndigal jógee ko ne naan man dégg gu ma ndigal loolu itam aw askan duñu ànde noonu dañuy ànd ngir dundal ko sëñ Madiba boo jël sëñ Madiba teg ca kaw ñëpp di ko xool ka yàlla def mu mag ci njabootam ñu teg ko ca kanam di déglu baatam kilifa nit mënu ko ñàkk bokkul akub sëriñ ab sëriñ benn yoon lañ koy amee Baye Matar Diop dana mag kilifa moom ab sëriñ moo dugg néegub góor yam benn yoon la ko góor di defee du doon ñaar yoon bi nga joxe sa bopp ki nga ko jox da nga ni ko jox naa la ko àddina ak àllaaxira moom jiitu na àllaaxira di la fa xaar mënoo fee wutaat beneen mën na fee am nag kilifa googu fi doxalewaat ci diggante bi di ko sàmmi ko la rëgg ngir ëllëg waaye sëriñ moom benn yoon lañ koy amee kilifa nag saa yoo ko ñàkkaatee wut te kilifa dana yóbbu nit ci ab dox foo xamante ni boo doon doxal sa bopp doo fa àgg kilifa dana protéger nit ba am ci yu bare bari yu mucc yoo xam ne am kilifa tax mu mucc ci sëñ Mor Bay Si boo ko daan misaal danaa la xajub si ngoor ba nga ni waaw mun la soos lay añe di ko reere te cim taax lay fanante buy doxantu dañ koy garde juboo ak kilifaam ak ko may mu ni moo ne iliman de ci yàlla lay xëy di ca kontu waaye mënta am loolu kay am kilifa rek ko may nan fonk suñu kilifa yi te bàyyi leen xel am na genn góor gu am xorom koo xam ne nee na damaa dem France dugg première classe ci train bi nee na dend ak benn tubaab boo xam ne xaj bi mu yor mbalaan mi mu ko sàmbe moom mbàjj mi yaakaar naa bu fekkente ni nii du jar fukki yi moom teg na nee na la sama xel mu jëkk a dem mooy bu ma delloo Sénégal danaa fonk sama kilifa ndax xaj bi moom fii du place am kilifaa ko fi indi waaye wóor na ko ni xaj bi moom première classe du place am waaye daa am kilifa nag moo tax mu toogandoog moom ci première classe te bu fa laa doon mën na am problème moo tax nan fonk suñu kilifa yi te jaamoo ko yàlla bu ko defee suñu borom dana nu suturaal te dana nu sàmm ba nu àgg ci àgguwaay ba te dara du nu gàllal ko buñ ko deful nag ab coono rek koy indi te dem du am noo ngi wàcc foofu suñu kàddu noo ngi jéggulu bu baax a baax nag xëy na thème bi ko bëggee woon xëy na jékkoowuma ko noonu waaye noo ngi koy jéggulu bu baax a baax in uridu ilal islah